jàmm ci seen magasin WS3F ci magasin waa kër Serigne Fallou Mbacké Faye et frère ñuy importer di exporter ay matelas di si jaay en gros demi gros et détail boo fa demee di nga fa fekk ay matelas yu baax te nooy ci hauteur ak dimension boo bëgg waaye ci ay qualité yu baax yu mel ni MDS ay matelas noflaay et beaucoup plus que ça waa kër Serigne Fallou Mbacké dañuy jaay ay matelas en razol kon daal tiit jeex na waaye njàqaare jeex na si warum matelas waaye ñun waa kër Serigne Fallou seen mbégte moo ñu tax a jóg ba tax yemuñu foofu di nga fi fekk ay tapis yu am qualité ak ay bassan ay chaise ay maquette ak ay sijaada des meubles de fauteuil pour vos salons ay type orange waaye yow mi nga xam ne da nga am sa chantier soxla peinture soo fa demee di nga fa fekk bépp xeetu peinture ci ay couleurs yu différent ñun daal ñooy waa kër Serigne Fallou Mbacké seen mbégte moo ñu tax a jóg ñu ngi nekk fee sa Touba 28 en face kër Serigne Mbaye Sarr gérant ba di Aliou Faye ngeen mën a jokkoo ak moom ci 77 638 41 03 ou 78 187 99 47 ou 76 779 73 61 wante li dàq neex mooy boo fa jëndee bagage dañ la koy livrer gratuitement ñu ànd si nag ak seen ndaw yu xarañ ñu gëm seen bopp waaye li tax waa kër Serigne Fallou Faye et frère neex a jëflanteel mooy boo dem ci région yi di nga fa fekk seen i magasin fu ci mel ni Diourbel Xombal Kaba ak Réfane Ourossogui Bambey Kédougou Tamba ak fi nga xam ne mooy Ndioum soo fa demee di nga fa fekk waa WS3F waa kër Serigne Fallou Faye et frère ñooy ñaanal seen jawrin El Hadji Modou Faye ak Serigne Abo Fadilou ak mboolem kilifa yi ñu yàgg fi lool te wër te di leen ñaanal koorug jàmm waa kër Serigne Fallou Faye frère WS3F ñoom ñi leen andil matelas yu baax yu am qualité te nooy ci ay dimension yu ngeen bëgg waaye ay marque matelas yu garanti seen adresse nekk fee sa Touba 28 dend ak kër Serigne Mbaye Sarr ñoo leen di may seen sketch kooru Baye Dame ak nen baxal ci BMP TV. Baye nan Baye ah Baye man duguma ngay toog de nan duguma ngay toog nan duguma ma sa baay mu toog na ba jàpp ba si suñu ak ku tax nga toog fi sax ah ku tax nga toog fii jëkkaay ko ba dindi nga ne sa dëkk ñu naan da ngay may yow xam nga sa bopp. papa tey du ma woor de. tax nga doo woor. tey du ma woor laax léegi bu ma tëddee di nelaw damaa gént. nan damaa gént. daa dégg nan ku dugal mbuy mi sa bi pos nan. pos kan la nekk. sa pos. ah kon kay yaa ko moom. nan saa mbuy mi ne ma ko la kon maa ñëwee fekk fa mi dugal ko mbuy mi. papa kon yaa ko moom sa pos la. nan yow yaa doon nekk mbuy mi waaye man maa ko doon nekk. ma ci xam daa xam ko doon nekk. nan ne. waaw taxay. waaw man moo dama ko moom ba di ko téye. nan taxay. papa moom moo kan ba di ko téye. nga doo woo teew. tey du ma woor tey du ma woor. ah dama doon gént. yow doon gént. damaa gént. doo gént. papa kat su man mesure naa su ma nee damaa gént xamal li ma gént damaa gént sama faru rab yi ñëwoon fi bii sama gelo rab yi. ah da ngaa am ab géey. waaw gelo rab bi moo ñëwoon fii biig léegi nii bi ma tëddee tamit ñëwaat na après ma tuur. man sa baay de xaw ma lay tuur moom. ah papa xamoo tuur. bu dee yaa ko xam nga wax ma ko. papa yow mën ngaa. mën ngaa solu de. papa man maa ngi dem so. nan nan. te wóor sama gelu rab bee ma seet si. waaw nen yow nen doo bay ma wax nga naan sama gelu yóbbu rek. papa. papa tey dinaa wóor wala du ma wóor. papa. papa mënu maa wóor. papa mënu maa wóor. man mii maa tooy. papa dinaa wóor wala du ma wóor. doo wóor. nga suñu bopp bu ma amee bu mu koy mel ni yow koy ndax am mbuy mi fi dugal xaw naa baax si man. papa. papa wóoroo. ay waa ji nen bay ma ay waa ji nen maye ay waa
Bego. Nan ba mo dati? Bego. Nan mo do ko dati to. Nan Bego. nan Bego. nan. Bego. Nan sa ba? Kamu. Nan. Jadi sama mo sa'yo. Ha? Dom, man sa banyak yang berapa? Kasewek. Tuang bu. Kat bu. Seng bu. Sis bu. Sept bu. Huit si bi. Fifi mag yeeg. ah da ngaa ne ku def Fifi mag. waaw dama ko daal def Fifi mag. nante nga. nante ya. mag du foofu. mag du fa. borom bi jaaru caaxaan. aca kooku mooy. waaye man saxaguma mi jaadu am naa. dal si leen ak jàmm ci seen magasin WS3F ci magasin waa kër Serigne Fallou Mbacke Faye et frère ñuy importer di exporter ay matelas di si jaay en gros demi gros et détail boo fa demee di nga fa fekk ay matelas yu baax te nooy ci hauteur ak dimension boo bëgg waaye ci ay qualité yu baax yu mel ni MDS ay matelas noflaay et beaucoup plus que ça waa kër Serigne Fallou Mbacke dañuy jaay ay matelas en ressort kon daal tiit jeex na waaye njàqaare jeex na si warum matelas waaye ñun waa kër Serigne Fallou seen mbégte moo ñu tax a jóg ba tax yemuñu foofu di nga fi fekk ay tapis yu am qualité ak ay bassan ay chaise ay maquette ak ay sijaada des meubles de fauteuil pour vos salons ay type orange waaye yow mi nga xam ne da nga am sa chantier soxla peinture soo fa demee di nga fa fekk bépp xeetu peinture ci ay couleurs yu différent ñun daal ñooy waa kër Serigne Fallou Mbacke seen mbégte moo ñu tax a jóg ñu ngi nekk fee sa Touba 28 en face kër Serigne Mbaye Sarr gérant ba di Aliou Faye ngeen mën a jokkoo ak moom ci 77 638 41 03 ou 78 187 99 47 ou 76 779 73 61 wante li dàq neex mooy boo fa jëndee bagage dañ la koy livrer gratuitement ñu ànd si nag ak seen ndaw yu xarañ ñu gëm seen bopp waaye li tax waa kër Serigne Fallou Faye et frère neex a jëflanteel mooy boo dem ci région yi di nga fa fekk seen i magasin fu ci mel ni Diourbel Xombal Kaba ak Réfane Ourossogui Bambey Kédougou Tamba ak fi nga xam ne mooy Ndioum soo fa demee di nga fa fekk waa WS3F waa kër Serigne Fallou Faye et frère ñooy ñaanal seen jawrin El Hadji Modou Faye ak Serigne Abo Fadilou ak mboolem kilifa yi ñu yàgg fi lool te wër te di leen ñaanal koorug jàmm waa kër Serigne Fallou Faye frère WS3F ñoom ñi leen andil matelas yu baax yu am qualité te nooy ci ay dimension yu ngeen bëgg waaye ay marque matelas yu garanti seen adresse nekk fee sa Touba 28 dend ak kër Serigne Mbaye Sarr ñoo leen di may seen sketch kooru Baye Dame ak nen baxal ci BMP TV